tolluwaayam loo ci wax gars yi dañ koy wan ne dafa doon dem ca PS mel na dafa soxla bureau kii bi pour xëccoo mu ne danoo yàq deram ne da doon deal ak ay waa PS génn weddi moom mu génn weddi. bis assemblée bi ñëwaat mbir yi mel ne lu dëggaat ñu ne dafay dem xëccoo ak Barthélémy Dias pour doon candidat te bu ñu doonoon benn candidat mën na gën a kii ba ñenn ñi commencé di ko génn ci biti daal fat gën ko fatoon jàppe ko patriote commencé image bi di yàqu loolu lan nga jàpp ne ay mbiram tolluwaayam boo ci doon xalaat lan la Ahmed lim defar la wala yàq la. non man daal jàpp naa ne politique moom buñ ci dindee bëgg poste mu jeex nag. waaw ku wal mbulu tuddub dëkk ku nekk kuy politique daal am nga loo bëgg. léegi nag ni nga koy bëggee nag mën na laa jëriñ lu bari mën na laa yàqal lu bari. voilà parce que nag jàpp naa ne man bu doon mën a man lu Sonko wax laay wax ak Khalifa Sall. lu ñu waxuma ko daal suñ ma teree dara dama koy bàyyi ngir ñoom ñoo ma ko tere. mais boo jaayanteeg ñoom doole da ngay jàpp ne da nga am li nga bëgg ba pare di jéem a doog a teg sa bopp daal. voilà loolu mën nañ ko sax tuddee wor. voilà loolu baaxul ci moom man su ma doon mooma su yeewi ne kii la ma ne kii la voilà. léegi bu dee rëcc na ba pare maanaam lii nii moom def na ko ba pare lan moo ci kii bi. loolu li ci am bu jégalu mën na ko ci. non li ci am solo mooy na communiquer ak sénégalais yi rek. sénégalais moom li mu bañ mooy ñàkk xam li ngay def da nga koy wax ne lii laa nekkoon su fekkee li nga wax convaincre nga na leen jeex na loolu passe boobu tourné nañ ko bu fekkee convaincre leen nag yaa ngi ci saako bi. mais xel xalaatul moom Ahmed Aïdara di déggoog Macky Sall ci mbir moom loolu xel xalaat du ko xalaat wala. non xel moom lu ko neex xalaat rek. xel. xel du yenu maanaa wala du yenu maanaa la. yaakaaruma ko nag. waaw man yaakaar naa jaar yi ma gis Ahmed jaar ko. ak ni ma gis mu doxalee ko ci assemblée bii. damaa gëm ni ay ngëm-ngëm yi boppam la doon dem ba déglootul nit ñi. wala ñi mu doon déglu maanaam waru leen a woon a déglu. voilà ñi mu doon déglu waru leen woon a déglu muy ab sëriñ muy ab xarit ku mu mën a doon. maanaam li mu ko xelal nii ci kii bi moom baaxul. man loolu laa gis. waru ko woon a def.